leen di annoncé parrain lamb bi muy lamb Ares bi tey ki ko tuddee moo nekk na la ci buntu bi moom délégation boobu moo nekk ci buntu bi muy Seet Mbay moom lañ tuddee lamb bi tey moom mu nekk bokk ci Ares ensuite nekk parrain bi tey ci poids lourd yi donc yaa mbayang seet a ngi noonu di ñëw donc nga Thank you.